abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221 bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. dikkati na ndakaaru jël Jóob Sàngamaar mooy capital bi réew mi ko dijee ne ko déet capital bu violence la ndakaaru nekk ni ki démb tribune yéene kaay ne ko kaay ma nittali la désordre bi nga xam ne ni ki démb nag daal dinay am fii ci ndakaaru pëcc xoogoo xam ni maar day taali tribune yéene kaay ne ko procès boo xam ne waroon na am ci tribunal ni ki démb nag ñu daal di koy amal ci mbedd mi ay woto bokk na ci ñetti bus Dakar dem dikk ñu daal di leen di taal siège bu APR ca Parcelles Assainies ak bu AFP ñu daal di koy caxat-caxatee ba maar day taali l'enquête ko dijee naan kon ndakaaru kay ki démb daal dina ñuy soppi xar kanamam Walf Quotidien naan kon salle d'audience ba la ñu daal di gindi ne ko déjjët nag daal di riig ci mbedd mi amal bëccëg boo xam ne amaluñ ca woon frein tribune yéene kaay naan Pastef nee na du dakk de ndax nee ñu nag président Macky Sall ci boppam la ñuy bëgg teg pression bi ci moom mu daal di able ña ngay woote résistance Ousmane Sonko ne man ci boppam dañ maa bëggoon faat l'observateur mel ni ku naan la ñu bëggoon amul de def nañ tiitaange ci bopp askan wi waaye mujjewut foofu libération naan kon xanaa doo xool ay jaamaarloo yu bari daal dinay tàkk ci biir réew mi naan kon ñetti bus Dakar dem dikk daal dinañ koy taal tribune yéene kaay ne ko wax naa ko libération ne ko ñeenti bus yeneen Dakar dem dikk ñu daal di koy yàq ay agence yu ci mel ni Sonatel ONAS CBAO ñu daal di leen di caxat-caxatee ba mar day taali ca Sicap Liberté Permanence APR ba it daal dinañuy dal ci kawam Les Échos naan kon li woon démb du manifester waaye jëfu booyu la sudul woon ak takk deeri sénégalais yi ci boppam la ñuy daal di songu ndax nag def nañu ay sàcc ca Sonatel Suprême sàcc Auchan Mermoz taal ay bus taal station Total ba nekk sa joor daal di vandaliser boutique ba lii bu dul jëfu wayu lu mu libération yéene kaay ne ko moo xanaa gisoo démb gaay yi li ñu daal di def patañee Ousmane Sonko jël loo xam ni kenn xamul lan la daal di koy sànni ci biir woto Les Échos yéene kaay ne Sonko ba ñoon wuy ji ñu daal di sànni gaz boo xam ne dafa muuri bëtam daal di jagat-jagatee daal di yóbbu tribunal tribune yéene kaay ne ko non nee lañu ko taxañaat delloo këram mu jële ca biir buy metti ak miir ak yaram wuy metti sàkku nag dem l'hôpital takk der yi bañ moo taxit Sonko nga naan réew mii duma fi waya waaye ci réew mii lañ ma bëgg faatee te du antu critique yéen kaay ne maître Khoureychi Ba nee na maître Ciré Clédor Ly ma nga xam ne moom it dañu koo daal di patam-patamee yóbbu l'hôpital fi mu ne nag maar day taali la ko dal daal metti na lool Mambay Niang ci critique yéen kaay naan leen da ngeen di théâtre ma ñëw Sud Quotidien naan kon en tout cas jëri yàggu métti ni ki démb daal dinay am ci ndakaaru koomu ndakaaru ni ki démb daal di wàcc ay l'école daal di tëj xam-xam demul ci boppu ndongo yi démb Le Soleil yéen kaay naan kon terewul dossier bi dàq nañ ko fanweeri fan ci weeru mars moom la juge bi daal dina ñëw leen ma atte leen Sonko ak Mame Mbaye Niang Direct News naan mbaa xam ngeen ni bii mooy dàq bu mujj bi ndax ab atte bu amee ñetti dàq jeex na Le Quotidien na ñoom daal ñoo dugal ab ordonnance de renvoi bés bi la journée waay Sénégal ak mars su booxun ma mars te wax leen it waa Pastef ña nga naan Ousmane Sonko nag mi ngi nekk cib danger ci réewum Sénégal L'Exclusive yéene kaay naan kon gatsa gi day ni ki démb daal dinay tàng jéeri lool ci Ndakaaru ak banlieue gi lu bari daal dina yàqu ci réew mi démb L'Enquête Quotidien naan kon li am ci réew mi la ñu xamul lu mu patam-patamee Ousmane Sonko yóbbu tribunal patam-patamee ko dellu këram isolé Ousmane Sonko du gisee te kenn du ko gis feebar ba sonn lool ñu ne ko doo faju ji yéene kaay bi naan man donte mujj naa dem clinique daal di gazé ab avocat maître Ciré Ly ba ñu daal di koy évacuer Mame Mbaye Niang ci critique yéene kaay naan kon théâtre la L'Enquête Quotidien ne ko mane li am ci réew mi démb musu fee am leaderu Yewwi Askan Wi waroon amal ndaje siège PRP bu Déthié Fall ñu ne ko du ngeen fa xand Walfadjri naan salle d'audience ba ci boppam la ñu mujjee patam-patamee génn ci mbedd mi tribune yéene kaay naan Ousmane Sonko nee na dañ ko bëggoon assassiné Moussa Sow ko gère ci yéene kaay bi naan yow ci boppam yaa warul woon dellu sa kër bay wax ndax nag da nga nekk ci réew moo xam ne da nga taxaw temm ne boo defee loo war ta def kenn du la àttee ñu woo la ci Adji Sarr nga woote violence Mame Mbaye Niang porté la plainte nga woo xale yi ne leen génn leen tay la seen bakkan désordre bi nga xam ne daal dinay am démb Ousmane Sonko ak i gaayam ñoo ko daal di jur bés bi le jour naan waaye waa APR nee ñu ndaw yi génnuñu Moussa Sow ko gère ci tribune yéene kaay ni ko violence bi am ni ki démb lu njiit njaak Ousmane Sonko waaye tam lëkkaloo ceeg yéen ci leader yoo xam ne ñi ngi ci société civile bi le peuple yéene kaay naan kon lu ñu génn démb de wane nañu loi daal moo tënku ci kaw lépp mooy buur mooy bummi Abdou Karim Fofana ci laas yéene kaay naan kenn nag ci réewum Sénégal amagooy maqaamay taxawal fonctionnement justice ci réew mi le mandat yéene kaay naan kon 30 bi daañu ko atte ndax nag lu coow li bari wiiri jaari ndaari rek l'info yéene kaay naan li coow li di bari it Mame Mbaye Niang nee na du bàyyi tey du bàyyi ëllëg ndax nag dafa gëm justice su réewam Mame Mbaye naan damaa ñëw fii te tribunal bi
bii miin na ma ndax bii mooy ñetti yoon ma fii ñëw ñeenti weer a ngi ni kàddu yi ñaaw ñu koy teg sama ndoddu naan man damaa sàcc laa waaye comme nee ñu damaa sàcc nag nañu andi preuve yi dama leen woo ci tribunal nag ngir ñu atte ñu andi preuve li ma sàcc bu amee ñu jàpp ma Mambay ñang ci direct news naan en tout cas atte bi moom bëgguñu ko te bu andiwul preuve yi ci tribunal sénégalais yi ci boppam daañu xam ne lii mu may tuumaal du dëgg tribune yéen a kaay naan kon ñaari nit ñu jote daal di yàq yaxeet ndakaaru l'observateur naan kon ñetti téeméer ci xale jàpp nañ leen ci ñenn ñaa nga gendarmerie ñeneen ñaa nga police ka teewal njabootuk Omar yéen ca Bignona ñu caxatee këram ba maar day taali àlluntin ci 24 heures yéen a kaay naan réewum Sénégal day li mu am ci démocratie waaye bu ñu fexee ba caxatee ko ba ñu abal ma njaw dina desu xamin seetu la ñu woon boo xam ne Afrique yëpp ci ñun lañ daan roy suñu ay maam daal di ñu koy bàyyee fi mu ne nag seetu boobee lañ nar a toj tasar Moussa Sow ko gère ci tribune yéen a kaay naan kon Aliou yow ci boppam dangaa war a noppi ndax nag bu réew mi tàkkee ñi ko xam ci nga bokk waxoo Ousmane Sonko dëgg ndax nag yow it yëkkati ngay kàddu yoo xam ni ñaaw na lool te mën naa taalum réew tribune yéen a kaay naan koret moom ma ngay dànkaafu taskatu xibaar yi naan leen xool leen bu baax a baax la ngeen di traité réew mi ko dajee naan président Macky Sall ak Ousmane Sonko ku ci nekk ci ñoom ñaar ñi ngi utiliser ay méthodes yoo xam ne sénégalais yi daal dëgg-dëgg ñoo cay loru tribune yéen a kaay naan dialogue moo gën ci ñoom ñaar nañu wootante ab ndaje daal di waxtaan ndax fii la réew mi toll 24 heures yéen a kaay naan lu dul jàmm ko gën balaa sunu ndaw yi di xeex bay jeex te ñaari nit séqu ko nañu wootante waxtaan yéen a kaay bi naan Ousmane Sonko mi nga xam ni moo ŋànk opposition bi ak nguur gi nga xam ne président de la république moo ko jiite nañu woote ñoom ñaar waxtaan ñoom ñaar ci boppam fi mbir yi toll amuñu droit sax 24 heures yéen a kaay naan man toog bañ a wax ndax Sénégal gii dafa soxlawul noonoo goo xam ne mën naa caxatee sunu démocratie yéen a kaay bi naan nañu waxtaan ñoom ñaar daal di dàq lépp loo xam ne ay laak fitna daal di dàq lépp loo xam ne réeroo la daal di dàq lépp loo xam ne mën naa andil réewum Sénégal guuta waaye tam andi laaleel askanug réewum Sénégal guuta woote jàmm ji ci ñoom ñaar ci boor bu mu mën a jógee dafa war a nekk loo xam ne dañ koo war a gaaw def fi réew mi toll soxlootuñu kii naan moo ma tooñ kee naan damaa fayu la ñu soxla moo di ñu woote waxtaan ci jàmm ak dal tribune yéen a kaay naan man booba soxna yi nga xam ne ñoo ànd ak Pape Modou Fall ci coalition sàmm suñum réew ña ngay woote nag na jàmm daal ku ko bëgg ci réew mi da ngay jaaree ci may ko président de la république Macky Sall ndax nag mënta jiite réew mi jiite ay institution saa bu ñu xëyee di jël kàddu yi ñaaw di ko jor du dëgg du yoon soxna yi sàmm suñum réew naan nañu respecté président Macky Sall mi nga xam ne moom mooy institution bu njëkk ci réewum Sénégal le mandat yéen a kaay naan kon soxna yi gëm sa bopp it boo moytuwul ñi ngi soobu ci coow loo xam ne xamuñu kañ lay jeex ndax nag fa ñu bëggoon amal seenu bëccëg samp fa seenu mbër Bougane Gueye Dany mu doon seen candidat ngir 2024 foofee la yeneen soxna nag daal di pëcc xoo daal di koy xëccoog ñoom yéen a kaay bi naan sabab gi daal lenn la mooy fas yéene saboté nag meeting d'investiture bu Bougane Gueye Dany bi l'observateur naan maan ca Ndar géej benn jakartaman lan fa tëj juróomi atu kaso ndax corog copain la bëggoon sàkku critique yéen a kaay naan maan Sitor Ndour it audience am daal dinañ koy dàq ba ñaar fukki fan ci weeru mars ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm ak ñi naan pepe kale reefaan pep dama koy dagg foofu ak DKR 221 ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk aboneel ci DKR 221 ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci dama ne sama gaay yaa xam koor gi tabaski bi actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb maa koy génne teg ko ci table DKR 221 di ko tas benn par benn naan 1 boo ko boolee mu jox la 221 pare leen man waaju baax maa ngi foofu yéen célibataire yi tey ngeen dee marié yi am ngeen lu ma leen xamal xam ngeen li ma leen wax DKR 221 abonné